wacce ku nek ci en waccu ayam di ñaan yalla ci wër bi tedd bi ñi nek ni yalla nañ ci ñeeringo wër bu xamne la wër bu tedd la alquran ci la wacc laylatul qadr khairu min alf shahr ci wër bi la nek ni donc wër wëru koor wër bu magla wër bu balante akla wër bo xamne la nit ki warna ci gor gor lu bax muy ci jang alquran muy ci asakati muy ci zakat muy ci njoko mbok aljo wër bo xamne la yalla da fay ubi buntu aljanna yeb lu way def rek xaj nga ci sheytane wër bi lengay toroxal lolo tax de gor gor li ngay def ben nga def ko fuk pour muna gëna yok ni nga waxe sa peñe fa melni bo demé supermarché rek yalla sa poche xawa am astute da ngay profito di jël ci lu bari pour nga wajjal sa bop loto wéru corno lo tollu donc dañu journée bi nak dañ ko jagal pour xalé yi xam ngeen xalé moy magum ëlëk lolo tax bëss bi dañu lekkando ak association bu ñu wax ñu xey ak waami mo association bo xamne la lu jëm ci jeunesse rek dañ ci taxaw lotax ñu bëgg lekkulo ak ñom centre islamique bi surtout ci xalé yi lotax ñu tan journée tay ñu ne nañu jël docteur Camara ak ñu xamne dañ fi ñew waxtaan wax l'importance de la jeunesse dans l'islam donc ay ci taxawayu xalé ou bien jeune ci islam waxuma la ci mbolo bu melni lotax inshallah dañ commencé waxtan bi suñu mbok aliyun jaxate mi ngi fi ñom aussi ci jeunesse alpha la lañu mbok yag nañu xex lu jëm ci lolu ba yalla won ñu ci inshallah dañ kay jox mu ubi ko dafa melni docteur Camara tewina inshallah bu ñewé rek ñu jox ko mom mu commencé waxtan bi ak xalé inshallah جير نين جف السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال يا ربي إن قال ربي إني وهن العزم مني واستعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي سقيا وإني خفت من ورائي وكان امرأتي عاقر فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب وجعله ربي رديا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال ربي أنى يكون لي غلام بوكو ندوغ لولو دافا ام اي نجيرين يو بيري بن بوكو نا تي نجيرين يو موي داي تاخ نيت ني غنا جيغي نتا غنا بوغانتي ام يرمانده غنا sax digënté jullit ñi loolu am solo la ñi jaajeufal tamit ñu andal ci liggéey bi moy wa nadwal alamiya li shabab al islami ñi kay wax wa wami ño xamné ño andak oustad abdallah pour préparer ndogu gi waxtaan bi du guddu ay kaddu yi gatt kessé la moy lima cheikh abdallah wax moy comme dañuy dajak shabab yi moy zenes ñi lay lañ biir ci yenn kaddu yu gatt
sama mbokk yi li ashabab nasaih liñ lañ mu ra jox moy conseil yi ma wara jox jeune yi ci sen dundu li len di jappalé sen dundu moy li yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam dan laye bir xalé yi mi dan andal sallallahu alayhi wa sallam moy lan gëna dëgeural sen gëm yalla subhanahu wa ta'ala ku xol hadiyu nabi sallallahu alayhi wa sallam dundu yenenti sallallahu alayhi wa sallam bu da nek xalé wa waxam bané buñ ko jégé gën ka jégé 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 limi ñëk lu occasion bobu da ci profito fatali len yalla ñi gëna jégé yalla défar sen ngëm ngëm sen iman buñ xolé sunnam ci hadith yu bari da ngay xol mom sallallahu alayhi wa sallam bim نكيون أك معاذ بن جبل يقول كنت رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم دما نكون يرنت بي صلى الله عليه وسلم ما موم ني نك تي كاو گلم ولا بن كي بي ني وار بو سيپورتي ما خمغا بو نك اك نيت نين بوكو تي بن واروكاي جيغي لولو كوكو داكا جيغي وون تروب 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 lolu tax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mu jël occasion bobu xamal ko yalla subhanahu wa ta'ala gëna saxal gëm gëmam dafa melne bo nek ak sarak so dom yen ñaar kesse nga nek ci biir auto mu tok so wet ngay waxtaan mama bobu mama bu solonel la nga xamne loko wax day dugg ci bop bi loko jangal lolu day nek lo xamne day sax ci mom يرنت بي صلى الله عليه وسلم بمنك معاذ تي لولو لان لك واخ ن يا معاذ اتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله خولن بمنك خالي بي وخام باني بي لي نجك كي اك موم مي معاذ اكسي خام نغ لان موي حق يالله سبحانه وتعالى تي كاو جامي حق جامي تي كاو بروم دي سبحانه وتعالى معاذ دال كوني الله ورسوله عالم يلا اك يننت مو خاب من حق الله على الحق حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا اقبرم تي كاو جامي موي نانكو ويتال بني جامو يلا رك كسه كسه لا ني ورا جام بنكو بوكالي دارا خول لن جامانو جي موما بي يننت صلى الله عليه وسلم ميغي ساخال خولو وخام باني بي نغم يالا ويتال يالا سبحانه وتعالى ناخ دوم ادم بو امي ايمان بو دغر مو ام غم غم بو دغر لب لو نيو داكاي تيغو لب لو نيو لو ديس مون نكو تيغو دارا دوكو جاخال داي ملني كوم مونتاج دا فا ملني مونتاج بو دغر بو خام نه دا فا ساخ سي سوف سي نغالاو بو نيو لب كي بو نيو سونامي لو نيو دوكو ييغال non la gem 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 yalla subhanahu wa ta'ala iman bu deuguer bu nekké ci xolu nit ki non lay deugéré lolo tax liñ wara gëna deug ki ligéy ci xalé yi moy ñi gem yalla subhanahu wa ta'ala ñi am gem gem bu deuguer am iman bu deuguer wétal yalla mais bu fekké né xalé bo xamné lu ko dar rek bu jaxaso lu ñew ci mom rek bu jaxaso du mëna dem dara du mëna ki mbokk yi fani kesse yagul nonu dafa am ben xalé go xamne dama nek ak mom tout temps may waxtan ak mom ben jeune bo xamne wax deug yalla ku brillant ci walu yani science mu gagner concours bo xamne concours yi gëna kawé yo xamné ci biir Sénégal école yi gëna ki bëgguma wax tour école bi pour gën ka préciser mu def ki bobu par concours le dugg fof jang ba paré ni 5 ans nek ingénieur bu mag mais fani ni bu may tok tout temps li ñuy problème moy li nek ci bop bi dafa melni dañ ma liggéey
suma duggé suma togué tok fumay tok di ligue damay tit bu démé dal mënul ligué fum démé tok rek lol boy nek ci xel xel gi sama fit day dem damay wax ak tourta may wax ak mom dugay ki yobou ko def na ci bopom dal men comme légui mom dafa fièvre da am lo xamné dañ ko ligué la rab moko boko dug xol len xalé bi limu tollu ci walu jang ci walu xam xam ci walu ki yeb mais ngeum ngeum bi bu démé bo xamné dëgeerul pour mu mëna ki téggu lo xamné ci jafé jafé aduna yi lu ñëw rek da kay yobbu da kay keuf la tax yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ki ak xalé yi bu daan ak ki ak ñom limi duggal ci ñom lu ñuy gëna ki ak ñom moy gëm yalla subhanahu wa ta'ala al iman benen exemple moy bim and ak ibnu abbas mom tamit mi nek ak ibnu abbas comme bim ñëwé ci benen riwaya mom ak mom tamit ño nekkon ci kaw ki mu jégué ko won torop lan la ko wax ya ghulam inni u'allimuka kalimat ihfazillaha yahfazuka احفظ الله تجده تجاهك فإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم لو أن الأمة اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف bim nek ak ibnu abbas radiyallahu anhu ibnu abbas jage ko trop lim kay jangal lim kay lay biram moy yow waxambaane ibnu abbas ihfazillaha yahfazuka nanga sam so borom nan lañuy samé yalla subhanahu wa ta'ala moy sam atu yalla atay ak sharia yalla subhanahu wa ta'ala limu wax limu digal top ko limu téré ñu moytu ko wetal yalla subhanahu wa ta'ala gem ko xam mo la sak mo lay njeriñ mo lay ki ihfazillah bo samme borom gi subhanahu wa ta'ala sam ndigalem ak teremi yahfazuka yalla mo lay sam subhanahu wa ta'ala mo lay wat dara dula muna jaaxal dara dula ki dula jaaxal ci dun apre muna fa idha sa'alta fas'alillah loy laaj boy laaj la nga laaj ci borom subhanahu wa ta'ala boy laaj ndimbal na nga laaj ndimbal nga wut ndimbal ci yalla subhanahu wa ta'ala la nga xamne nit ñi yeb bu ndaje pour njeriñ la mënu ñu la njeriñ lo xamne yalla subhanahu wa ta'ala da ka dogal bu aduna gi yeb dajale won pour ñu lor la mu ñu xec ci ben lorange jëm ko ci ca kaw lu dul borom gi subhanahu wa ta'ala da ka dogal subhanahu wa ta'ala kon xol leen mbokk yi يرنت بي صلى الله عليه وسلم نمي جانغال ني ابن عباس اذن نون تبي لاي بي ني ني جوخ شباب بي اك وخام باني زينس بي موي نين غينا غور غورلو دغرل سين غم يالله سبحانه وتعالى دفر سيل ايمان داخ نيت كي بو خاسي ام ايمان موي تاخ لي نيو لي ديس تي دوند كي داي يومب سي موم مي خالك بو امول غم يالله بو دغر امول ايمان بو دغر lenen luy ñew da kay jaar kon nañ gëna gor gor yokku sun iman gëm yalla xamne yalla moy moñu sak moy njeriñ moy njeriñ ak loran ci loxo worom yi la nek subhanahu wa ta'ala ñu joxe benen exemple yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam ben wa ambaane ñew na ci yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam mu yow jaxle torop mune ya rasul allah idhan li bizina ma ngi ñew ñaan la nga jox def ma may ma ndigal mom moy yalla mo ndialo bi mi wax lol yenen tibi sallallahu alaihi wasallam sahaba yi daldi ti yow li ngay wax ni bu ka ki yenen tibi ne sallallahu alaihi wasallam bay len ko mu ñew mu jangal ko xamal ko mune atarda hada li ummika exe li ngay wax ni de nga nangu lu bon bob yi ngay wax ni ni de kenn defa ko sa wayjur bu jigen mune la hokalla abadan yi lol kay yalla tere lol
atarda li amatika dang kay nangul sa ki sa badjen sey yumpay sey bu wax rek mune dedet sey sœur mune dedet mune kon li nga ko dul nangul sey sey ay sa badjen sey yumpay sa sœur sey sœur non la ko ñi bañale tamit sen ki sen ki ndax jigen bo gis ci kaw suuf ci imam nak yaayu jambour wala badjenu jambour wala yumpay jambour wala rakku jambour wala magu jambour fi mahallu shahid bi moy lan yanati sallallahu alayhi wa sallam lim wax de ko ñaanal allahumma tahhir qalbahu yalla ma ngi lay ñaan waxambaane bi nek ni da nga selal xolam la nga lab xolam raxas xolam dugal ngeum yalla ci bir xolam ndax bu amé ngeum yalla lepp luy shahawat yo xamne mom moy keuf zenes bi mo len di yaq dakay dakay ar lor tax yeren ci sallallahu alaihi wasallam ñaan ne allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu kon xol len mbok yi li ngeum yalla lim amé solo ci dundu waxam baane lim amé solo ci dundu jeune bu amé ngeum yalla am iman bu deuguer lol mo kay ar mo kay sam ci lepp lo xamné ay ñawtef la ay yu bon la min ash-shubuhati wash-shahawat lepp loy leentel ak lo xamné day top bakkan ak nafs ngeum yalla mo meuna ar xalé zenes mo len meuna ar ñi sori lolu idan mbokk yi li moy nasiha bu ñe ñek bi may jox ki nañ gëna gor gorlu defar suñu ngëm yalla lool moy ñi jappalé ñaarël bi moy at-tazawud bil ilm an-nafi' jeen bu bëgg defar dundam mu ñëriñ société ndax liñuy sakku ci xalé bu magé moy mu ñëriñ société mu ñëriñ penc bi mi nek bu baña nek ko xamné da ngay indi lorangé ci bir société lool nak likay yombal moy na nga jang sakku xam xam bu am ñëriñ bép xam xam bo xamné mo lay ñëriñ nang ci gëna gor gorlu sakku xam xam ndax xalé bu nekké ci jamono nawam ci moy jamoro bi mi wut xam xam bi mi sakku xam xam bu ko sagane rek sagane lu gëna lu am solo ci dundam idan la tax kenn min as-salaf as-salih da dan wax xalé ne ta'allamu wutu len xam xam sakku len xam xam ndax yene goné tay way yene nek sangi suba yi nek ñi mag ni pour nga nek ay kilifa yi su moy yeen pour nga mëna nek kilifa bo xamné da ngay ñëriñ société il faut nga am xam xam bo amul xam xam société bi du mëna dem ci kanam idan nañ gor gorlu ci lolu société bo gis mu avancer mu tatawur moy bo xolé sen jeunesse sen shabab buñ gor gorlu ci xamirum xam xam dañuy dem ci kanam mbokk yi lolu nek na xam xamu aduna nek na xam xamu al-akhirah mbokk yi xol len aduna borom yi subhanahu wa ta'ala li moy sunnatullah fil kawn lañ xol aduna rew yi developé xol len sen xalé ak ñun ñu mel bo démé japon sen xalé fan lañ tollu ci wutu xam xam ci jang ak gor gorlu ak ki bo démé koré bo démé fenen ak fenen dekk yi développé lan mo len yobbu ci kanam lan mo len yobbu fu sori ndax xalé yi ñu yoré jeunesse bi ñu yoré moy dañu top jang xam xam mom moy indi dal ci bir rew moy indi jamm ci rew way jeunesse bo xamné jangul falé wul xam xam pour fitna musiba ñew ci bir société bobu day yomb trop ndax ku xamul da ngay melni comme mala ku jangul xam yak mala da ngay di tollo xol len yenen société yo xamne
jangouñu ma jox len exemple ci afrique biñ nek ni dekk yo gis ne dañoo dal xawa dal touti dekk bu gëna développer ci walu jang ci walu yew xam aduna même xam diine surtout jangou diine da ngay gis société yoy ñoo gëna dal xol len afrique bo démé ci afrique centrale li len li fay indi fitna ak musibe dafa yomb trop ndax xam xam mo fa neew kon nañ gëna gor gorlu jang ñi gëna jang mo ñuy yeb ci ki baña top lepp lo xamne daf ñi dévier ci yoon bobu lolou moy ñaarelu ko lay bir yu may joxe ñettal gi mbokk yi lolou moy fonku suñu waxtu ku nek ku bugguñu nga am njëriñ sa dund et surtout bo nekke chab la budda min al muhafazati ala al waqt na nga sam sa waxtu bu baakha baax bañ ko tiaxani en tant que jeune la nga am nan ngay samé sa waxtu nak buñi parce que dafa nek mo do bañ andak ci ma ay andak yu bon way sa portable nak excès fi ngay dugg ak fi ngay gël ci bi portable bu baax la sa bu bon la gëna xol la nga gëna xol fi ngay dugg sa bir portable site di ngay dugg fi ngay fréquenter ci bir portable la nga xol fi yu baax dugg yo xamne dalay yok xam xam na nga boy tal sa portable na nek lo xamne recherche mo lay tax ngay recherche mala lo xamne dalay yok xam xam mais boy dugg portable tout temps yo yaangi dugg xol yu bon lo xamne day yak sa jiko lolou daf melni da ngay and ak ay andando yu bon nit ñi buñu gisee zahiran ni day ne diw mom ay xalé ay xarit yu bax la yoré waye bu nekké ci bir néga bu wété mom kessé la raqiba wala che digëntem ak boromam kessé limuy xol nak fofu mu ngi and ak ño xamné ay ñu yees bo leen gisoon xeyna mi ngi dugg ci yo xamné ñi ko yéré ñi ko ki ay nit ñi yees la bo leen gisoon di zahran jahran ni do bu ko and ak ñoñ la tax borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu ay أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب خلن بوكي يالله سبحانه منو رب ربو علي منو كرب يالله دكا تري تي جامرو يي نجيكي ني دان دوخ داني رب بو نيكي تي ديغانتي فواياج ربو علي نيكي كي نيام بو بو ارمالي با باري بو نيمي با توك دي دالو ربو علي بو فك نيغي ارمال da ngay gis ben rab al bo xamne bu bax day ñoo jall sen wet ni yalla subhanahu wa ta'ala la wax borom subhanahu wa ta'ala mu ne lol dam kay def pour lan pour xol len kan moy ragal yalla ci ki bu wete kan moy ragal yalla yow yaangi wet ab rab al ñew rombu len ni mu ron boko japp ni ak so loxo ni jarul ngay daw jarul ngay kay sanni dara day ñoo romb mu ngoko téy ni sa loxo mais borom bi day def lolu pour lan li yabul wakum kan moy ragal yalla subhanahu wa ta'ala bu wété mbokk yi ma ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq may ñu iman yokku ñu yaqeen di remercier cheikh abdallah lim ñi yombalal jotaay gi di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu yokku ñu xam xam bu am barke wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñu ñëppal déggëndo xam xam bu sel bi njëriñ bi ku ko fekke rek moko mëna netali luñ fi jang tay ku ne ci ñun rek nek nga mag nek nga xalé nek nga jigen surtout ndaw ko xamné ndaw la docteur xam xam bu sel bu mu joxé ni nga xamné dafa nek ay denku way ak conseil ak nasiha bo xamné daf ko jox xalé yi li rek lañ ci bëggal
don xalé yi ñi ngi leen di denk li ngeen deg ci xam xam ngeen jëriñ woko yaakar na né 5 conseils xalé bu ko jëriñ wo rek insha Allah taala bu and ak yalla rek yalla mëna la rek nga nek mag bo xamné nit yi mëna la jëriñ wo lo tax li rek lañ ci bëggol docteur ngeen di jëgé xalé yi ñuy tek ay problème mo xamné mën nañ waxtaan ak xalé yi li nak insha Allah taala bëgg na ñom fadiga ak ñom gasama ño xamne ñom ñu ay ismaïla ak ñom kanté ño xamne ñom yoré jeunesse bi ñu fexé mëna dundal programme yu melni bu ba ñene kay programme yo xamne ou bien ay conférence yo xamne ou bien ay jotta yo xamne du concerne jeunesse gis nañu tay jafé jafé bu ñu am ci suñu suñu société bi moy la jeunesse da ngeen do xol même bu jëk ci biir kër yi mam yi ak suñu bajjan yi guddil do ñu wëk ak xalé di waxtaan ak ñoom di leen jox ay conseil comme conseil bi tay ni docteur bu ñu jox comme jamono yu amatu légui dañ ko mëna ci am jotta yu melni rek ci ay classe bu ñu def ci ay conférence bo xamné xalé di ci docteur bi lay jëriñ yalla yalla yok ko xam xam bi yalla yalla guddal say fan lu melni lañu soxla xam xam ko xamne day yok nit waaw day yok nit insha Allah taala legui ma ngi jox kaddu suñu mbokk mi nga xamne mom lañu organiser ak ñom muy ñow wami dañu xaw tardé wonté docteur Fatih mo fi wara téw sandi kaddu wonté dafa am kat lo xamne ak si won yoni na doomu mi ngi fi inshallah dañu ko jox kaddu wa yuballighukum at-tahiyya kabira wa yatadhir an al-hudur الحمد لله يعني نحن سررنا بهذا والندوة العالمية للشباب الإسلامي هي يعني منظمة شبابية أسسها الملك فيصل بن عبد العزيز رحمه الله وهي موجودة في حوالي 60 دولة أو أكثر من 60 دولة في العالم وهي تهتم خصيصا يعني بالشباب وبرعاية الشباب والاهتمام بهم والحمد لله لديها يعني أنشطة متعددة مثل يعني كما نرى إفطار الصائم ورعاية الأيتام وبناء المساجد وحفر الآبار ونحن كنا هنا من قبل معكم في مسجد مالك سي في أكثر من مرة في مرة كان في يعني حملة للتبرع بالدم وهكذا وعدة نشاطات نحن مسرورون جدا بالتعاون معكم ونسأل الله أن يديم هذا الحب والعلاقة بيننا إن شاء الله جزاكم الله خيرا وكل عام وأنتم بخير رمضان كريم وأدام الله عليكم كل خير إن شاء الله ورحمة الله مباكي سن مباكو الاسم مباكو الشيخ مصطفى الفتحي موتول في الندوة العالمية للشباب الإسلامي موتول دريكتور ندوة مي الأستاذ فتحي مم وارا نيوال بابم مي دا أم غانت لولا تخمو يبال الشيخ مصطفى مو نيو كي مو نك دوم ام تميت مو نيو تيوال كوفي لمي خمال ني ندوة العالمية للشباب الإسلامي ني كي وخ وامي وامي نك دفا نك بن أورغانيزاسيون بو خم ني موند إسلامي غلي كي دي يتيو بور لي جيم تي والو خالي نداوي بور li jëm ci walu njang yar len jappale len ak jappale julit ñi té am nañ dañu tassaro fu bari ci mbir monde bi fi nekk am nañ ñi ngi représenter fu upp presque 60 et quelques pays ñi ngi fofu ci bir ci aduna gi Sénégal bokku ci ñi nekk fi Sénégal yag fi di fi liggéey liggéey yu am solo néna ñom contane nañ trop bi ñëwé sun centre bi fi muy Markazul Islam bi nekk Malick Sy té tay du lu ñëk ñëkkon na ñëw fi ñi ngi doon jappalante ak ñun ci liggéey bi kon liñ def ni mbirum dogo ak ki li continuité la lo xamne dañ ko commencé ñëwon nañ fi def fi ay ki yu bari ay actualité yu bari ay séminaire ñëw nañ fi def fi ay dawrat pour ay imam wal masajid
نون في دف حملة تبرع للدم موي نيوان نون دف في تميت لو خامنة دون دسان نيو كيتي لولو كون نيو ينغتو نيو جابلانتي اك اك كيبي اك سانتر اك مالكسي لول لا دون وانيني نيغي مي ني ريميرسي تي تيروغي اك تي ليغي بي ني يالنا لين يالا فاي نيوم تميت نيغي لين ريميرسي ونحن كذلك مسرورون جدا بالتعامل معكم ودور الندوة دور بارز جدا وواضح ونفعهم وأثر الندوة في العالم الإسلامي وفي السنغال شيء ظاهر يعني لا يختلف فيه اثنان وأسأل الله عز وجل أن يبارك في جهودكم وأن ينفع بكم ونتطلع كذلك إلى تعاون في ما هو أوسع من هذا في مجالات أخرى في مجال التكوين وفي مجال الإغاثة مجالات أخرى لأن المركز تحته مراكز أخرى في القرى النائية في القرى السونينكية لماذا لا نتعاون مع الندوة في تنظيم قوافل طبية قوافل دعوية في مراكز نائية نائية عن دكار هنا وهي مراكز نحن نعرفها ونتعاون معهم وهم بحاجة إلى دورات وإلى أمور إلى دعوة وإلى أشياء إن شاء الله سيتم التنسيق في ذلك بإذن الله وشكرا دنياك نجوح كنة خلي في مموسي موساندي كادو غرم دكتور عثمان كامارا conférence bu ko jox non aussi ñom ban ñeriñ lan lañ ci ñeriñ wu ci journée bi inshallah ñu jox jibril fadiga mo sandi cadeau rek inshallah حضور هذه الحفله الكريمه والدكتور قام بالمحاضره الحمد لله تكلم بكلمات يعني وجهه الى الشباب نظرا باننا يعني عماد المجتمع بمعنى الشباب لابد أن يقفوا لمجتمعاتهم لكي يتقدموا بمعنى بطريقة جيدة وأيضا لامس كلمات مثل التوكل الذي يدع الشخص لا يخاف من أي شيء سوى الله سبحانه وتعالى وأيضا الدكتور تكلم كيف نحفظ على أوقاتنا والوقت شيء مهم لهذا السبب نجد الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم لقد قسم بالوقت إذ قال والعصر وسبحان الله سبحانه وتعالى لا يقسم بشيء إلا وله قيمة لهذا السبب علينا أن نحفظ بأوقاتنا وأيضا تكلم بأمور كثيرة وأظن أنتم أدرى بها وسوف يأتي الأخ ويترجم بالأولفية كوني أولفية غير جيد الشيخ تفضل دونك كونتان ناني سي تيم تاي بي لي جيم سي جينيس مانام سونو بلاس دان الاسلام دونك نيوغي ريميرسي دكتور تي لي مو واخ مانام نيتي بونكي مو واخ لو اما ام سولو لا نيوغي ريميرسي با عبد الله ماريغا اك بارتنير مي دي لي ريميرسي بو باخا باخ ñu gëna fonk suñu waxtu comme docteur nim ko waxé ay ndaw lañ wala li ëpp solo ci ñun moy suñu pass pass té alquran ak sunna moy pass pass bi gëna wër fi aduna ak alakhira ndax mo leen jëriñ aduna jëriñ la alakhira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jibril fadiga allah wu ci nana résumé en son gën xané nga inshallah bismillah docteur Ousmane Camara medersa ke unata directeur agay sefano dan kebe kam mangere fuani bi mana muhim manga dan siri silama ko ke birenno ko fini beni iraganya na sababu serelagi dinan tangana iraganya na sababu alla ga kisini oga ke fitna mbire be waccha se femeri ke internet mbire kundu serengana yangata kanalla kharangana khida alla ga golburen chu deberne ara surmadu kune ya surmadu beni iraganya na sababu allaga nyana batana alladanga betiyebe oga jikinanti awra aljanna kinanga kumpini fofananni
يعني التوكل التوكل مرنا من يعني ننتوجي الله كما كم إني في نشر عني وتو أني كنا الله بنيجنا بمعنى خيري كنا نكتا كن خيري أن كتير كأن دم بجفن كت الله سبحانه وتعالى بنيجنا نكتا كتي أغنيا سبرانا أنتي أنا سرابي أنغاتيني عند كيربري كن تنكتا ولا مان عند كيربري كأني كتا دكتور nga sefuran ke kam mang siri naragna bangandi bangandi ndebe sefera kan tagnana falle filani nga ag sefodanga gerjon ko inde kat fonnan khayu na to fonnan khayu nyani kufunga igana sikiti kufon kufol lagatel kane sigre khoure fonnan khayu nang khating islam ko ke kufon ngo o gara ile kat tarikhul islami oni ni fonnan khayu yan islam ko ke dina lagna faba na dewa maga jofene ke jofere ga kun yanga ja islam ko ke danga na munyi annabi nyime ke wure na faba ti inaburunga na faba ti yonkini kemenen kem ko ngodan qur'an karim no nga ay gobo mudir nga sofo danga oraga o hakatini ko ragano gitanga no gobe iganta bonno ma aw gel fini beni raga yan sababu serengi hakatin tangana anna a hakati laga na programme bi man na barnami ji mutu kuro hakati kina wasitelle khafun annanya anga yani activite ni yan ko abada activite ni beni geni ananya khairin activite ni ya siyama ya dinam pa bandenya siyama nanya nasronya khidma gel liberal ma hunkara anam ma khnya bonen ken gamma ken moy docteur lagan yina warani siringa ke muhadara ko ndu o tindanga laganna o dawu yimputu allah ganno da sujidi yonkin jaha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh lemno nyanyi men ko ngi gamma salang khodo wori kem pay latono fonne ke an sutu docteur lemnu njike nganga jike kena manne sino tamido folenki anga ke kharangundini madrasa cheikh al abdullah marega anga na jatelenki lemne bega bogu ankitenga na wutu 10 ans ke no haroganati sine su komo kargi lemine yan kharanga yere anga na kante le wujunu kargi lemine kendangi dankitenga donc ngantu jotay bu yeme nak parce que li waral jotay bi yeme moy docteur Ousmane Camara dafa indi len ci xam xam bu leer bo xamne xawma baxam yeen bi mi wax yene ngi ci baye xel wala det mais lim fi jota leral ci walu xam xam la mom ci lay ñew quoi ci deunk dafa ñew ci ñaax ndaw ñi manam pour ndaw ñi yewu parce que jamono ji ñuy dundu ni il faut nga nek li ngeen di wax nandité da nga wara don ndaw lo xamne bul sank waxtu waxnako parce que ndaw lo xamne day sank waxtu yaangi ci erreur sa waxtu dang koy gérer bul koy sank lenen li ci dess moy sakku xam xam surtout xam xamu diine ndaw lu nek da nga war toujours di soxlawo sakku xam xam waye sakku xam xam bi mi wax nak bu ci gëna am solo moy sakku xam xamu diine waye nak sakku xam xamu diine mais ba paré nak diko jëfé da ngay sakku xam xamu diine ba paré diko jëfé lool lañ wax lenen li ci dess mu ne ngay sakku am xam andando bu bax ah andando bu bax kon bu ngeen gisee ñenti mbir yoyu nga xamne ni man mom la japp yoyu yaakar na ne ndaw lu ci teunku ba fexé ba am lolu nga am iman sa su nek ngay soxla wo di sakku xam xam surtout xam xamu diine diko jëfé ngay bañ di sank waxtu di xol ñi ngay andal ngay am ay andando yu bax yaakar na ne ndaw li nga xamne gorgolu na ci ñent yi mu fi wax ni man je sais très bien que yow ci sa dundu lo bëgg réaliser lu nekk di nga ko réaliser té ba paré di nga am jaamu yalla kon lool la doon teunk waaw andando bu bax bi dafa am xam nga bu ne bu waxé ne andando ndaw li dafa wara am andando bu bax
mais indi na ci ben misal ci portable lolou mom vraiment misal mu reey reey la parce que portable andando la mais andalo la bo xamne ni dang ko wara surveiller di xam nan nga wara ande ak mom di ci sakku lu bax parce que safan mi ngi ci manam ci portable bo nga xamne sa andando la amna safan legui su ko safan bobu dang ko wara moytu